yen ñi sétane Alfurqan TV abonné len té ngeen lal tous notification bi té ngeen aimé vidéo bi bu len ci tayel ben yoon abonné fo xongu fi la bëssal lal suñu rigi vidéo bu ñu ngëp tel ci barkélu bo paré nak aimé ta partager vidéo bi ngir sa yeneen mbokk jot ci jangeen jëf Alfurqan bidaji bidaji isaxal sunna الفرقان دج بدا لسخن سنة الفرق بين الحق والباطل الفرقان. فيك ينجي تكسر تانك فك برام بجرمي لمولو مي توتي توتي مولو مملا يلا فك كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. كده لا سبب جح جح خرج الله من الشيطان ده كده مسكي بتاخ من جات تيلو جات ايجام يا الله لان ما سبب سبب كده ما الشيطان من يقل دم على مريك ما هو تخرج manam setan ay obligéen moy goor goorlu da do baax goor goorlu da do def aljana goor goorlu da fa wara fex del bari ñu fa jël ñu ñu jëm aljana la wara liggéey su ko defé nak mel non bu ko dimbali tay setan bu yakal ñu yakal moy ñuy goor goorlu ñuy jëna baax ñoo nga la am soxla waye ñu dem moom xam na ñoo nga japp na leen ba nak manam fure bu du japp kenn ba duggal ci fiiram da agal ñoo du gëre dar do fa nopp na ci mom bu ñew ci ñoy fanal ci dar yaa ci fanal ci nit ba taxaan yaa sangar fa yu manam ñoo ñu soxal ëlu ci ñoom soxal way ci soxla moy ñoy ñi di wor ko rek ngax la ñoy ñi di jëm ci naax la ñoy ñi jëm yor yor ñoy ñi jëm guddi ñoy ñi waxal bu dërëm bu ndey tabbe ci alal nga gëri ci ko delo ko borom loolu setan bi ci loolu soxla kon koku nak moko wara baye xel te ci ñoy ko walaay ñoy nak ci la lay jëma yakal yow ñu bëgg ñu ci jaamu yàlla yi mu mën a joxe ba doo bàyyi jaamu yàlla mu fexe ba dugalal la ci li ca dëkk muy biddaa nga yàq ko ci fexe ba dugal ci sokkal ak xéer nga ne jaamu yàlla yi muy def dafa ñëw xaaral na dellu ci nangam xaaral na dellu ci nangam dugal ci ay wërsa dugal ci ay yëf yoo xam ne bëkk ca yoon nga fàddu nag ci bunt biddaa fa mu daal di kontaan ca loola loola moo koy daal di gënal ka dem sax di naa ni sàndara kon moo tax jax-jaxal yooyu di la andi naa la boo defoon lii bàyyi lii def nangam yooyu yëpp ñoo tënku ci sunna rek bul xool lan lay wax ci tam xel ndax loolaa baax wala loolaa bon waaye la baax ci sunna moo baax la ci bon it moo bon fii nee nag fa la ñu nekk ñoom ci France ci nit bii la ci internet bu la jóge mais dafa am ay mag yi fa nekk ñoo xam ne ay mag lañ waaye ñooñu bokku ñu teexlu sunna maanaam jéegéelu ci daal ci wàllu sunna xëy na ay jullit lañ nee na dañuy dajaloo di def seen i askaar maanaam zikkar yoo xam ne dañ koy def seen i wërde la yoo xam ne ci mbooloo lañ koy def nee na boo waxtaanee ñoom ne leen ah yéen ko lii ni yéen koy defee biddaa la nee na lañ lay sant mooy nañ ci lii ci lan waru ci lan màgg te it ñii lañ ko jëlee woon ci seen maam ñoo ngi ñu jëlee ko ci seen maam lu mel noonu nag doonu luñ topp maanaam yàgg la ko ne ne daal du lu bees ma ne lan la ñuy laa biiri ñu mel noonu li ñu leen di laa biir mooy ñu xam ne la yàgg mooy la yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak sahaaba yi nekkoon la yonente bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon ak i sahaabaam loola moo yàgg waaye la maam ak baay nekkoon loolu bëkk dënd rek la su fekkee ñoo ko fi andi ñoom loolu bëkk dënd lañ ko fi andi yàgg donte téeméri at la wala ñaar téeméri at wala ñett téeméri at sax yàggut wala lu ko la yàgg mooy la yonente bi alayhi salaatu wasalaam indi ak i sahaabaam kon ñoo ne nag ragal yàlla te xam ne diine mooy qaala allahu qaala rasuluhu yàlla nee na yonente bi salallahu alayhi wa sallam nee na waaye bàyyi nee na maam nee na joo xam ne jëlewuñ ko ci yàlla jëlewuñ ko ci ak yonentam loola filfila bu dog la maanaam buum bu àggut la buum bu àggul nag ko ci jàpp doo àgg maanaam ko buum ga yem rek fa la sa mbir di yem kon buum ga jokkaloo ba àgg ci alqouran ak sunna googa buum moo na ko jàpp ndax ku ci jàpp da ngay àgg loolu noonu la ñu tuddee al urwatul wusqa ku ci jàpp da ngay àgg ci ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala
kon ñooñu nga xam ne bidaa ci boppam doonul bunt boo xam ne day àggale ci ngërëmal suñu borom tabaraka wa taala, waaye safaan ba norom suñu borom tabaraka wa taala lay indi. kii de laaj bi dëgg laaj moom xaw ko xoola Omar ba xam yow danga xam loolu nga loolu nag arab yi ñii nag day xaw a doy waar day gënaa dawlaat dawlaat da la bëgg waaw kon baaxal daa am kilifa boo xam ne dafa amam ci ànd ndoom ku dégg wolof lool am waaj bu bind ba ëpp leetax dafa atlubu min ka nisfal ard borom xam-xam bi xool ko xool xam mu jox ko toppaal ba nag yéen kii dafa mel ne lim bind ci arab wolof lay làkk kooku xool ko ne ko kii de xaajub suuf lay ñaan ci alquran maanaam xoole maanaam bi ñuy ñaan xaajub suuf boo xam ne alquran la ñu ngi fi di jenn wàll suuf bi nga xam ne ñun fa la ñu dox su ko defee léeg-léeg day am yoo xam ne nañu waxee day am ñu ko mën a dégg ñu ko tuddee kii nee na ndaw la loo xam ne dafa jóge takk soxna bàyyam tere ko loolu ne ko li gën mooy nga dem tukki fàkk ji alal ba noppi waaw tukki gi dayéna ci jaaxal ci fàkk ko ci ne faaw mu tukki fàkk ji alal maanaam boo deyoon daal dama liggéey yi góor góor lu liggéey ba am loo mën a war a soxna loolu mën nañ koy dégg waaye faaw nga tukki nag loolu dëkk sar ndax li nekk ci bopp yi jàppale nit ki ngir mu am dara faaw mu tukki loolu moom daa war a jóge ci bopp yi ndax mënees naa am dara nag te tukki wu mënees naa tukki te doo am dara te mu ngi am nag bu baax a baax a baax fim toll nii am na ñoo xam ne fay tukki nekk fa mu doonoon jërëm ñu yaakaaru lool leneen fa gàllankoor tey mooy li ñuy passé ba ñibbi siwaat lu mel na nag te day am kon takk mbir mi ci tukki jaadu wu waaye nag mën naa laa diire doomam ne ko nag faaw nga liggéey nag ba am loo war a soxdo nag boo rekk soxna ndax loolu mooy li jaadu kii nee na benn étudiant boo xam ne day jàng ci université bëgg a jàng itam mbirum journalisme muy laaj lan mooy àttak loolu waaw journaliste da bu fekkee ne dafa wan ci la ko wax moom dañ koy aajowoon ndax bu fekkee ne wax li xew la te jaare ko ci anam goo xam ne mooy ci l'islam bëgg bokkul ci anam goo xam ne mooy siiwal ñaari téef yi ci askan yi nga xam ne boo déggee dama naan ñuy askan lu baax nekkat fi lépp lu bon la journaliste nax noonu soxla wu ko bu ñu soxla mooy boo xam ne day siiwal lu baax lu bon fi ko mën ko bañ a wax it mu bañ ko propagandal nag loolu la nga dégg ñoo xam ne xabaar bu lu bon li ñu koy joxe day mel ne dañ koy woo nit ñi bu leen wax def leen ko di leen jàngal nañ koo defee ci biir xabaar bi journaliste bu mel noonu moom soxla wu ko journaliste boo xam ne day taxaw di feeñal yi nga xam ne moom lañ lëbb ci askan yi tam baax di feeñal li ñu lëbb ci l'islam tam baax di bind ci xalimaan loo xam ne lu woote ci l'islam la di ko fësal ci journaux yi di ko def ci rajo yi di ko ci télévision yi journaliste bu mel noonu moom askan yi soxla nañ ko moo tax kenn du ko ne bul jàng journaliste bi mu koy jàng ko waaye na fekk la nga ci yéene mooy def lu baax su boobaa rek nga ci am jëm waa joo xam ne day julli ànd ak imaam imaam sulmal mu jóg di fay ab rakka te fekk benn rakka faatu mu ne kooku nan lay def ala kulli xaal kooku dafa jëmal maanaam dafa jurum mokkeen ku doon julli dam yàgg ay rakka ëpp rek ñoo yem ab akkeel benn la su fekkee dafa tàmbalee jóg wala su fekkee julli ji mat na fëpp mu jóg dana ko fàttaliku ne moom sa julli ji matoon na kon na daal di toogaat daal di sulmal te daal di sujjóot loolu rek moo fa yor su boobaa kon kii laaj bi ñu doon wax léegi borom tan li mu bëgg laaj mooy jëfandikoo bi portaabal yi yan orientation lañ ciy def ndaxte moom léeg-léeg daal mu lëgme lool waxal tey loolu moom xam naa ne daanaka soo toog di fa wax loo xam ne lu ñor la lu nekk da nga dégg ne portaabal yi ñoom na nga lay yàqal ci biir julli ñu ngi yàq ci biir njàng ñu ngi yàq xanaa daal laaj na mbokk yi jéem a xool bunt boobu fan la ñuy jaar ba seytaani ci jënd boppam bu fa jaaree ba yàqal leen seenum njàng
yàqal leen seen i julli. fexe ba boo julli wala nga toog ci dar pour jàng nga tëj ci xat-xat ginnaaw yow dagg nga fi ba jëlee si kër bu ñëw si jàkke ji di jàng noppi loo ko def ko ci sa poos bu sonne doo ko yëg. dëgg la ñu bëri mën lañ laa soxla mën ngaa def sax responsable boo xam ne amaana communication yi ñu réew mën na cee tamit pour liggéey waaye ñu ñëw si nii dara da ko gën tëree su ko defee loola nga nuñ ko boo noppee nga xool ñala woo ba ca amee ñu am importance nga woo leen dara du la faat sa taxul nga yàqal sa bopp wala nga yàqal say morom ndax lu mel ne ni ñuy jëg léegi ci autorleur yi loolu dañ koy arresté yaa ni jëlaale ko bu ëllëgee kuy jëli café bi ku mën a doon lay jëkk dem sa xel booy ah bii dëkk bi xëy na doon te am na njëriñ yi tam nga fa toog bay mel ne kenn orienté wu leen yàlla xam ne ne orienté nañ leen waaye dafa doon loo xam ne daa mel ne seytaane daal moo ci jaare di yàqal nit ñi te nag problème la boo xam ne dafa yaatu dafa yaatu demoon na ba àgg si leen ci réew yi arab yi ñu liggéey ci biir jàkke yi ak faare boo xam ne boo xasee dugg rek sa portable dutu mën a sonné ñu invinté si lu mat nangami téeméeri jàkka ci kuréet waaye loola itam dëkk si dafa am gravité ci nit ñi nga xam ne dañoo war ay xol yoo xam ne appareil koy doxal ndekk sa soo duggee foofu itam xol bari daal di taxaw lépp luy appareil buy dox rek loola daf koy arrêté. bi ñu gisee ay nangami ni faatu si lañ dindi appareil yooyu carrément dañ ko monté ci biir jàkka yi kon day doon mbir moo xam ne daal du lu yomb nit ñi ñoo ko mën a saafaraal seen bopp booy dikk bàyyi sa portable bi wala nga bàyyi ko ci biir oto bi wala nga noppiloo ko def ko ci poche bi buy sonné doo ko yëg boo noppee nga ubbi ko xool loolu mooy li ci tane. kii gannaaw boobu defee ay ñaaram nee na moom daal dafa bëgg imaan bi ñuy wax Abdoulaye Ibn Moubarak rahimahullah mais da ko bëgg lool daal mu bëgg woon ku ko wax dara ci ay ngëneelam wala tegtal ko ab téere boo xam ne bu ca delloo dana mën a xam siire Abdoulaye Ibn Moubarak. la chaque ne Abdoulaye Ibn Moubarak imaam la boo xam ne bu mag la boo xam ne ni ñu koy faral di waxe dajale na ay ngëneel yu bëri ngëneel yi xam-xam ngëneel yi jihaad fi sabilillah ngëneel yi infaq fi sabilillah muy joxe ci yoonu yàlla ak xeex ci yoonu yàlla ak tasaare xam-xam ngëneel yu bëri moo daje si moom yoo xam ne ñëw na muy daje ci nit bu la neexee mën ngaa jàng tarjama muy biographie ci siyaru aalaami nubala bu al imaamu zahabi wala sax ci xilyatul awliya bu abu naim al asbahani am na siyare spécial boo xam ne dañ koo bind ci moom muy al imaam abdoulaye ibn moubarak ku ñu wax docteur mohammad matar al zahrani rahimahullah moom moo ko bind séeri boobu itam bu fekkee mën nga koo am bu am njëriñ lool la kon Abdoulaye Ibn Moubarak daal imaam la boo xam ne ku waree sa mën a waxtaane la. laaju élection yi moom daanaka dañ cee sonn bu nga xam ne dañuy wax rek benn leen ci lañ ko waxoon bu njëkk moom dafay dara fekk tuuti ci gàttal. wala football ndax dagan na wala daganul dañu wax ne xeeti sport yi amut yoo xam ne yu ñuy araamal la wala yu ñuy daganal lu dul bu fekkee ne dafa am lu ca laxasu lu dagan wala lu ca baxasu lu ca laxasu lu daganul wala mu doon loo xam ne lu xaraam la. lu mel ne football xam nga ne lu mel ne uri awraa nga ko maanaam góor su amee dara lu feeñ ci diggante am naqam ak ñu woo moom loola du dagan te ñu ci bari la ñuy sol seeni diggante boobu am na fa luy feeñ. leneen li ci def mooy loo xam ne day sànq waxtu waxtu julli ci ab jullit moo xam mooy koy football moo xam ko ko seetaan su fekkee ne loolu fa ci guddoo du dagan su ko fit na nekk it yoo xam ne mën naa tëkki ndaw ñi ba loola dong la ñuy bëgg nag ba mu teelee na liggéey teelee na jàng ñi loolu ci jëmmi boppam bu boobaa du dagan ñëpp réew moo xam ne dangaa taxaw te jëm ci ful la ak tëf yéen a liggéey sam réew yi mel naa ne dañ koy néewal fi nga xale yu bare seen bopp la fa nekk mooy damaa bëgg a doon mbër damaa bëgg a doon ak football kat damaa bëgg a doon nàngam yu mel naa ne réew mi mel dox wala nga mel jëm kenn loolu da nga koy arrêté dem foofu. askan jigéen boo xam ne dafa ëmb wala muy naan tool ko fekk dafa woor wax nañ dafay ne ñetti étape moo ci am ci acte bi ki nga xam ne day def bu nekkul di ëmb ma ngay woor bu ëmbul ma ngay nàmpal bu ëmbul ma ngay nàmpal te xam nga kuy ëmb wala muy nàmpal ku ci nekk fere amee na la nga dana woor léegi loolu mu wóorut su tegale bu bëri man la koy def
tere amee na ñetti étage la am donte nag borom xam-xam ñetti étage yooyu kenn ku ci ne am na benn wax boo ci wax waaye kaftale ko moo gën a dëgër. am na ñoo xam ne dañ na day woor boole ko kafaara jooju wax biis na ba ëpp te amu dalil. beneen bi mooy ñu wax ne dara waru ko boobu donte am na dalil it dañuy jàpp ne xaw naa woor. kon kaftale gi moo gën mooy su ma nee woor loola moo gën munta woor waaye mën naa kafaara mu kafaara buñ ko tudde kafaara sax waaye isaam lañ ko tudde bu boobaa mooy joxe nele ñu gis bu mu waroon a woor dina te wóoru ko mu joxe ko lu mat dundub nit xool la nit mën a dunde ci dund boobu ci dëkk boobee mu joxe lu toll bu dee 1000 francs la mu joxe 30000 francs su fekkee fan wéeri fan moo ko war su fekkee nag amut lu matale loolu su boobaa nag mu wàcc ko munta woor munta lele kon wàcc na ko. su ko defee loolu day doole wax yooyu yëpp waaye benn bi si ne day am étape bu mu koy defee. su la nit laajee dara sax xamal ko ndax dangay wax ne yàlla ak yeneen tam moo ko xam. loolu li nga ko jàngalee mooy su fekkee ne lu aju ci wàllu diine la mën ngaa wax loolu. question bi dañu mbirum diine ma nga ne allah wa rasuluhu aalam ndax amut ci diine loo xam ne yonente bi xamu ko waaye bu dee ci mbirum àdduna kët loola yàlla rek lay wax ndax bii sa nga jógee na si tukki xamal ko dara nga ne ko allahu aalam yàlla moo xam waaye yonente boppam ndax jógee na si tukki daam de. kon mbirum àdduna yàlla rek mooy ci teer lépp bu dee mbirum diine nag yàlla ak yonente xam nañu lépp. ndax bokkaale gu ndaw day tax nit ki sax si sawara ba fàll bokkaale gu ndaw day mooy lu mel ne gistal lu mel ne wàcc ku dul yàlla te fekk amu beneen sas-sas bu ca aju muy teg nit ko palaasu yàlla loolu si bokkaale gu ndaw lañ koy tuddi. ñu ne bokkaale gu ndaw nag moo bokkaar yu mag yi ñoo tolloo darga ñoo tolloo darga lu mel ne naan sangara wala yaasu billaa lu mel ne njaaloo moom bo li ñuy tuddi bokkaale gu ndaw ñoo tolloo darga. borom xam-xame dañuy wax ne nag ginnaaw yonente bi salallahu alayhi wa sallam bokkaale la ko tuddee nañ koy jox mboolem atay bokkaale yi ndax nit ñi daw ko ndax yonente bi alayhi salatu wasalaam kat nee na woon sahaaba yi li ma gën a ragal ci ñu mën gën a gaar mooy bokkaale gu ndaw. ñu ne ko luy bokkaale gu ndaw mu ne leen gistal. ndax soxna ci sunna jëfandikoo ko déedéet soxna ci lan mooy acte jëfandikoo ko acte jëfandikoo ko day lu gën a néew ci li ñuy wax moo di dañ koo jëfandikoo moo gën loolu ñu tudd xilaaful awla waaye nag mën naa dem ba àgg ci loo xam ne qarinatun bidaa lañ ko tuddee bu nekkul bidaa ci moom it moom ci boppam it dafa lëngaloo ak bidaa maanaam day mel ne moom bidaa dañoo lëngoo ñoom ñaar ànd ndax ki wañu fa yër ki wañu sunna kooku aajowoo kurus ki bëggoo bi jullee dara nag jullee dara moom foo ko fekk su ne xamal ne biddaa la kon lu lañ kaloog loola loola day wara ni biddaa nga toofee moo tax kurus nekk fa moo tax loolu moom jëfe jëfandiko yeneen ci léegi saxaaba nag mel na lépp dañ doon wàññi waaye mos nga jëfandikoo kurus di wàññi te xeyrul hadi hadi muhammadin salallahu alayhi wa sallam da daan wàññi ci loxol la jooram di jëfandikoo ay baaraamam sawiñee woon itam ci def loolu kon def na ko jublee na ko itam wax itam dolli ko ne baaraam ñu lay wàññee bu ëllëgee dañu lay seedeel ne yow ñii da nga doon tudd yàlla te defe naa ne dajee nga jëfandiko wala bant ba ñooñu moom duñ la seedeel loolu bu ëllëgee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون
لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.